wax dëgg yàlla day docteur sa xam-xam bu bari bi ak ni la réew mi nawee ñëpp ndaw def lay référence wax dëgg yàlla sa wax jii de mënoon nga cee seet yàlla wax dëgg yàlla wax nga wax yoo xamante ni si day yow mi ko wax day wóor na ne da ngay kilifa waaye xam nga ne dara nekku ci wax dëgg yàlla dara amu ci yow boo ne Ousmane Sonko moo massifié ne ne day ñëw Touba pour jaxase Touba ne dafa massifié ne day ñëw Touba cegg fi xalifa général de Mouride dem gisi sëñ xalifa général de Baye Fall loolu dara amu ci te boo dégloo sëñ Fallou Fall da nga xam ne loolu dara amu ci Ousmane Sonko fa mu war a jaar ci sëñ Mountakha jaar na fa kilifa nag du da ngay wax ak moom ba noppi ñëw di ko wax ci mbedd bañ na ko ba jox na ko cër ba bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu ko war a jox fekk ko ci jumaa ji nuyu ko te toog ba sëñ Mountakha àgg këram Cheikh Mouhamadou Mountakha àgg këram ba mu woote ñu ne ko Cheikh Mouhamadou Mountakha àgg daal na ma nga këram mu doog a génn ba nit ñi di yuuxoo lam xam ne lii jëkku ci jumaa yi li mu wax mooy da ngeen wax jërëjëf sëñ Touba daal di génn dem këram bàyyi leen nii ngeen di def bu di politique di déguisé wu di jël deru yoonu murid bi di ko politique yi bàyyi leen loolu jël deru yoonu murid bi di ko politique di ci wax lu leen neex doomu aadama yi bëgg a jaxase sëñ Mountakha ak Ousmane Sonko ak kii na ngeen xam ne mbooloo mi topp Ousmane Sonko gënu leen a nekk ay murid donte ay sët ngeen ci yoon yi waaye ñu ay taalibe lañ ci yoon yi sëñ Tuubaa ñaar la fi am mbokk ak la fi am ak i taalibe te ñun ñëpp ay taalibe lañ bàyyi leen di làqatu ci ginnaaw seen sant yooyu di jaxase sëñ Mountakha ak Ousmane Sonko wala kilifa di nekk Ousmane Sonko loolu nga wax lii nga wax ni wax dëgg yàlla docteur dara amu ci ni nga waxee ni demewu ni nee woon ñi taal Osan ba nga ne dañ leen koo sant ñëw kenn sant leen ko Osan ba dafa tëjoon ndoxum kese moo fa nekkoon bàyyi leen seen yooyu ngeen def baaxul dëkk bi ngeen ci nekkee yéen ay sëdi Sëñ Tuubaa di ngeen war a defar te bañ jël di asarne wu ci nit te yow ab politicien bu mag nga ndaxte yaa ko wax fii xaritu Marème Faye Sall nga dëgg saa yu ngeen bëgg gisee da ngeen di gisee moom ngay jàppale say waxtaan yëpp dégg nañ la ci moom loolu bàyyi leen ko arrêté leen loolu nekk leen ay sët seen xam-xamu bari bi ngeen dem liggéey ci université bi ubbi na moo gën te ngeen bàyyi nekk di jaamu politiciens yi xam nga ne lii nga wax ni ci dara rafetu ji sa audio bi barke alxuraan kay man bi ma ko déggee damaa rus ndax man sab soppi laa sama téléphone bi say son la feese dell yow laay déglu su may dox fu may dox lu ma man di def la man yow laay déglu yow rek laay déglu ak docteur Abdou Lahad Sané man yéen laay déglu waaye xam nga ne sa wax ji yi nga wax dara rafetu ji politique doo nga ko lal politique képp moo ko lal lii xam nga ne dara rafetu ci te li nga wax yàlla barke alxuraanu karim maa ngi koy seedeel yàlla dara amu ci li nga wax nii dara amu ci sos rek nga def ak bëgg a jaxase kilifa diine ak Ousmane Sonko cër bi mu war a jox Touba yëpp jox na ko te ëppale woo ko fi dara ndax ab taalibe la fi ni yow ab taalibe nga